Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen tegal nag vidéo bi nga xam ne moom lañ amaloon fii ci Touba Inca doon def ziar bu mag ziar boo xam ne at mu jot dañ koy amal fii ci it bi ziar bi nag ñu amaloon ko le 15 octobre bi passé 2016 ca Touba Inca ci njiitu jëwriñu daayira Baye Fall di Serigne Amdi Fall ñu ñaan yàlla defal ko jàmm ak tawfeex ak fekk ak tar ak jàmm. kon xam naa ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi wax dëgg yàlla waa kër sëñ Touba yi ñu bari ña nga foon ku ci mel ne sëñ Abdoulahat Mbacke mu sëñ Maodo Faat xari bu koy tuddee rek tudd nañ ñëpp kon xam naa ñu bàyyi leen ngeen teewlu vidéo bi ka ba ci kanam. sëñ bi nii la ko déggee woon sant nañ leen gërëm leen maag sax mbokk yi ma ko bokkal ne muy sëñ Abou Mbacké ak Seexul Xadim Fall ñaan nag yàlla ak yoon bi rek Sëriñ Tuubaa Maam Seera Fall ñu dolli leen a xéer ci li am njëriñ mooy bii dara ëppul njëriñ nag fi nga am ak jot ku ne soxla sa bopp te liggéey ënd lu fi te du taxawaal la nu roy fa doxinu Seera Fall bi kër Sëñ Tuubaa doxin moo mën a weesu lii sëñ bi yàgg na fi doon dox ak ñeeni mag ñu ñemale ko ci aw araf buñ doon xamlu sëñ bi yàlla waajale ko sori mu ëmb lu bari te ku la xamul xamul la ku la xamul ku ne la lay woowe yàlla suñu borom dajale leen Mbàkke Bawol yàlla xëy sëñ Tuubaa mu bàyyi ay mbokkam biir Mbàkke Bawol ngir ñàkk nga ñu ñàkk kooka ñàkk ko jublu mu dem sañ ci Daaru Salaam mu sañ ci Daaru Salaam sëriñ jàngale képp la woon ci at mu njëkk mu Daaru Salaam af yooyee ñu doon xamlu daanañ egg ji sëñ bi dana wax nit di ko weddi daanañ egg ji sëñ bi boobu ngi muy toog ci bitt daara ji bu ñu toogee dañuy toog wër ko toog ak moom ci kaw gong bi daana egg ji sëñ bi ku mu bëgg a yónni itam yaa ngi xool téere bi kooko dalal doon ngir mu bañ nga ko jëkk jaaxal sax na sëñ bi dala yónni nga joxe ngaan ba fa yàlla indi Maam Seera Fall nag wax dëgg yàlla ku xëy ci sëñ bi mën a gont ci moom waaw ndax la ñu xamutoon moo leen ko xamul lañ fa doon wut yàlla xamal na ko fa mu jógee moom te du kumpa foofee nag la sottee
gannaaw Mbàkke Kajoor waaye bañ ko liggéey yàgg na mu xamal leen ne fii li ngeen fii wut lu ko ëpp ngi fi miin ngeen koo dégg na ñu di ko miin a dégg waaye boobu yëpp sax yow di wax boobu kenn waxatu boobu mooy ban mooy fii daal dafa mel ne junni dafay nekk ngeen di wut a xam junni bi man ma di ko wut a am man laaj leen na ne leen xam junni ak am junni lu leen fi gënal ñu ne ko am junnee gën de mu ne lii ngeen gën na mooy wut a xam junni boobu moomul dëgg amul njëriñ ñaar téeméer yow mooma ko gën te man yoon wi mayee laa bëgg a wane waxtaan woowee mu waxtaan ak ñoom ku nit ku teral nit loo ko ñaan doon la ko may teraanga yi saayir la woon booba ndax booba ñam bariwul ñuy di ko desal di ko joxe bariwul waaye maam Seeru Faal dafa ñëw yàlla xeer ko ci jant sooyee mu dem ba Mbàkke Bawol mu yor booli bi toll ne saal bii di wër bu booli ba fees bu ñëwee taajal leen ñu wër ko ñoom ñëpp ñu lekk xiif loolu mun leen yàlla jox leen waaw bu guddee fondaa nekk mu wuti ndox dem duy ko ba mu fees sat la bu ñuy jàppe mu duy mu yàgg nag mu xam ne xamal gaa yi jot na mu woo leen ne leen dama bëggoon nag am yu ma war a waxtaanee ak yéen waxtaan nag dafa jëm ci loo xam ne dama koy ñaan ko ma ko mën a may da nga doon sama xarit ba faw waaye ku ma ko mënta may bu dee lu ñuy jaay fu mu mën a jëlee ci njëg gi dinaa ko wuti ñëw jënd loolee ñu ne ko loolu mooy lan mu ne dama bëggoon daal yee leen ci ne kii xaraf ngeen fiy wut bëgg nag li may ñaan du leen lu sëñ bii ngeen ñëw nu ndaje bi ku ne yàlla teetal la ba nga ñëw fi mu bëggoon noo xam ne maanaam li ma ciy ñaan moo ci jëriñe mooy bëggatuma dama leen di ñaan bu kenn bokkate moom gong gi ndax bu dul la rek xam-xam ba ko dee wut ci nit wala nga màggal xam-xam ba mu am baat bu toogate ci gong gi nan toog fi suuf ñaareel ba mooy ay dàll yi dama bëggoon buñ ko jubatee nu summi ko ñetteel ba it mooy dama bëgg bu waxatee na ko ñëpp dëggal ndax lu mu wax yàlla dëggal na ko yonent bi dëggal ko aras dëggal ko kon na ngeen ko war a dëggal daal di leen nag ñeenteel ba nag gis naa loo xam lu ma naqari ñu laaj ko mu ne gis naa ñu mu yónni ñoo xam ne dañoo diital te yónneen ba bee moo dox seen diggal xam boobee ñu gànt moo dox seen diggal xam te la day firnde it que jëkk nangu ab yónnee na muy Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye ba ko sëñ Tuubaa yónnee Saloum bu wut ab téere ba téere ba ñëwee nee na bu jógee nangu yónneen ba mu jógee bay dox lañ muri bi gëma lawul ma foos luñ fa bind ak la ci gannaaw lépp moo xam ba mu ñëwee nag moo xam ne li Cheikh Ibrahima wax doo nga ne bi mu bàyyi yàlla moom kon nag la jëdoon jariñe muy jëf dégg ndigal nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla nangoo moytu tooñ nangoo baal ku la tooñ nangoo maandu ci la sa yoon néew si ñàkk ci ñaan boo dajal muy sa morom mu ne fekk muy sëñ Tuubaa ba ngay gis sëñ Tuubaa yéeneen jàmm moom la Cheikh Ibrahima Fall tegtale nga nañ ko laxasoo ji gënal sëñ Tuubaa ku am dara ci sëñ Tuubaa ni nga gënum loolee nga toog bés bi suñ bis yi ñu bokk nekk ku la gën a xëri ci sëñ bi moo lay tane képp koo xam ne àndanoo ci sëñ bi dara rek foo toll di ko daw foo toll di amee difficulté man loolu maa ko mën a waat waaw kon li baax mooy
nañ gëm sëñ Tuubaa ci biir ak ci biti nañ gëm sëñ Tuubaa damu jaral na nañuy jaayante na laa ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum benn lahumul janna yàllaa ko wax moo lam sahabatul kiraam yi bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ubbi Màkka ñetti nit lañ dafa woote ne dama bëgg ubbi Màkka yàlla ne nag seen doom yi ak seen alal yi ak seen jëmm yi lañ soxla ñu def ñetti xaaj bii xaaj daal ñun dañ ñu barkeelu te toog naa mun noo xeex bii xaaj ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ lay jox li ñu am ba noppi ànd ak yow foo dee nu dem waaw ñi nag ñëw teewi si rek waaye joxewuñu demuñu ba aaya ba wàccee daal di ne mboolem ñi nga xam ne ni jox barkeelu lañ te toog ak ñi ñu buy si yéene te amuñu ñëpp yàlla leen defal teew waaw waaye nag sama gaay yi bopp nag man nee Alxuraan waxe sama gaay yi ñi nga xam ne si ne am fa xamen ba du xaataloo ñu joxe xeex ulaa'ika ahsanu darajatan mina llaziina anfaquu min ba'du wa qaataluu ñooñu ñëpp nag wa kullan wa'ada Allaahu l-husnaa waaye wallaahu bimaa ta'maluuna basiir yàlla nee na ñi joxe ba noppi dem xeexi dee yi ñooñu ay samay gaay ñii nag fay daal gëm talaay la ñu mën a def kon jaayante ci bopp mooy tax am murid doonu murid murid biir day jaayante li def waaye li mu man dong lay def wala li nga mën doo jéem dara doo jox sëñ Tuubaa temps bi mu soxla doo jox sëñ Tuubaa li ñuy war a def ci Tuubaa doo jox sëñ Tuubaa li nga xam ne moom la ñuy terale si tëli yi doo ci def dara jaayante wala mi tur ab murid bi ci wala min kooku foo toll lañu lay demee kon nag yàlla nu yàlla xëyal ci liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Tuubaa nag jot na liggéeyal sëñ Tuubaa jot na sëñ Abdou Lahad Mbacké sama turno waxoon na ma ne ma Abdou fii ngeen soxlaa seen bopp addina soxla leen fi la leen yàlla soxlaa su ngeen demee ba soxlaatu leen seen bopp addina soxlaatu leen ne na yàlla it soxlaatu leen fii ngeen toll seen dara jege leen ku leen fukk ñi ngeen dajeel mu bëgg leen ngeen toll seenum xel lool masha Allah fi la yàlla bëgg nga di ko fi jëlal waaye soo ko mënatul nekkatoo fa waxi nopp dootoo ko jëlal kon nag gars yi nan roy moom Seex Faal liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaw li am solo nag bu du murid nag bëgg séeréer da laa war man waxuma ko bu fekk kenn plaisir dama koo xam muy ñu dëgg ma di ko dégg ba toll nii waaw li baax mooy dañuy bëgg moom Seex bi ci ay am njàngaleen liggéeyal Sëriñ Tuubaa jëriñu dañuy jëriñu àllaaga seen daayira bii nag sëñ bi lañ ci gën a gënnaawal mooy la ngeen am te di ko dajale xamal na nag dajale xaalis rek mën naa am fële tubaab yi na ko daax église yi na ko daax waaye nag lii am solo suñu xel dem ci ñoom ñoo ñi roy leen ci jëfin roy leen ci doxin loolu mooy li nga xam ne moom la njabootu Sëñ Tuubaa gi soxla te kat njabootu Sëñ Tuubaa gi kat li ma bëgg a xam mooy dañoo ñëw mot li ko fii ci àddina de waaye dañ fañ tàmbalee sori na amul jenn doom joo xam ne nii Sëñ Tuubaa amul jenn doom joo xam ne nii yées na kenn doom yi képp Sëñ Tuubaa nee na lu mu yar ci loxoom mboolem ñi mu seexal te ber leen kenn tolloowu ci óolulas kenn yemu ci óolulas bi dara óolulas bi nga rusul sax waa kay Sëñ Tuubaa ñëw di dëpp dara fa yàlla waaw kon nag loolu mu wan na ne ki nga xam ne fu ñu nee Sëñ Tuubaa ne seey yooyu jar naa roy waaw li mu jàngalee lu mat a jaar la ku ci jaarul njëriñ la koy wuti te yàlla suñu borom Sëñ Tuubaa kat tegtale la ndax mas naa boole Sëñ Mbàkke Buso mu baax ma ak maam Cerno Ibrahim ak Sëñ Gaawaan ak maam Sëñ Dam Abdourahmane Lo ak maam Seeru Faal leen dama bëgg ngeen dem fanaan bokk fu ngeen fanaan ba bët set lépp lu waaye xam ci loo xam ne lu lay may ngërëmal yàlla la ba demee fanaan maam Cerno Ibrahim Sëñ Mbàkke Buso jiite
maam Thierno bañ sëlmalee maam Thierno nam daan def na ko ba am julli sëlmalee ba def ñaar fukki rakkaam dal na yóotu alxuraan dal ciy fanaan di def te dëbarul maa an yi ba fajar te alxuraan ñeenti aaya la digle tere nett li lu xewoon dële ba defee di yem mu fanaan ci ba fajar sëñ Mbàkke ba sa julli ba muy def safaak witar la ñuy nodd njël mu def safaak witar tàmbali julli yi muy jiital sëñ Naam Abdourahmane ñaar rakka yooyu muy def benn bi xaaju kaw bi benn bi xaaju suuf bi moom it moom la fanaane ba mu ci fanaane fajar ñu bokk julli yi nga xam ne mooy sëñ Gaawaan moom itam ba mu jullee am na ñoom gée ba sëlmal dafa daal di da caa daal di jokk rek sa fag wi tam daal di summi ko boobu wér daal di defaral lal ba baax mu jeexal defal ngay naay li wér mu boobu daal di tëdd waaw foo mu tourné nag daal di ne jërëjëf sama mag yu baax moom la fanaane ba bët setee maam Seydou Fall fanaan ci wanaw fu satal nekk duy na ndaay bale na kees yi ba mu set bëj bu ñu xamee bi ñu doon jàngi sax ni mu ko defee kenn xamu ko bi ñu bët setee na ñu sëñ Tuubaa ni ala nu ngeen fanaan ni ñu ne ko day kii kenn mi demoon ci alxuraan la fanaan sëñ Mbàkke mii daa fanaan ni julli sëñ Ndaan mi rakka yi gudd doon na ko def benn rakka bi xam naa jeexal guddi gi mu indi ba ca des waaw daal di door a tëj ba mu tëjee lan julli ba jël daan ne kii de sëñ Gaawaan mii ba mu jullee ba julli gee def na safaak wi taxaw waaye dafa daal di sëgg fi yël lal ba di fanaan di saa yu wëlbati ko nag yow lay sant waaw mu ne ko seebre di bari yëngu bi bari na ci wane waaye bi ñu xëyee xam nañ leen doon yëngu ndax sax ne wécc te ndox mi doy du sëkk nga lawut benn yoon sëñ Tuubaa ni waaw noonu ngeen ko xame woon de waaye noonu ngeen xame woon de waaye yoon bi daa am bu gàtt am bu gudd yoon bu gàtt nag daa gën a nopp la ndax yegg moom weesul yegg waaw ku la gën a suti tànk gën laa sonn rek daal dina leen seex daal dina leen da leen wax sax ne leen ñaari seex yi daf ne Seex Ibra ak seex mii sëñ Gaawaan na sëñ Tuubaa seex la ko daan tudde daw ko wax man si ganta Gaawaan du ko wax seex la koy wax waaw mu ne ko ñaari seex day ak seex mii day seen yoon bi daa gën gàtt lu ngeen jaar woowu nag moom lañu daan jaar waaye daa bari bakk waaw ñoom ñooñu yëpp yi ñu daan jaar yoonu seex bi daa boobu sëñ Gaawaan bi ko gën a gàtt waaw kon mbir baa ngi gën a gaaw sëñ Gaawaan loole la mu ci jëlee kenn jëlewul ci ñoom ci guddi yooyu la mu jële ci sant sëñ Tuubaa googee ba bañ defal nañ ko àjjanay àddina ak àjjanay àllaaxira bari ko xaalis loo def daggan doo sonn koo àndal du sonn boo dee ñu def àjjana loolu la ku nuy wut waaw kon nag mbir mi gars yi mi ci sëñ bi bu nu kenn réeral waaw sëñ Tuubaa li mu def dana fang lii rek laa leen di soññee tey ñaan yàlla mu nar gën leen te yombal leen defal leen xéwal ak kattan ak wér ak nekk ba ngeen mën di ko wéyal barke sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf wax yàlla sunu xol sedd na seere sëñ Fallu Mbàkke yi nii seere lu Fall yi nii seere sëñ Musaa Mbàkke borom xasaay yi nii kon nag jërë ngeen jëf sant nañ leen bu baax a baax wasalaamaaleykum waaw jërëjëf waaw teewlu bu baax kenn ku nekk ci aw turam ak sant di wax ci sëñ Abdou Lahad wax muy ab soññee jëm ci taalibe yi doonatul wax na koo xam ne jëmmi Sëriñ Tuubaa tax ngay wax nga yitte ay kàddu di ko wax lii ñu ma wax nag ne ma ci dong yi ci man ma bokk ci dong yi kon danaa mën a yitte sama kàddu mun dong yi waaye nag bu ma ko jëmee ci dong yi nit daa mënta wax ci boppam
dama koy jëmal ci ñoom ndax ñoom féete Serigne Touba ndax féete gi Serigne Touba daa am sabab sëñ bi leeral na lépp dara lu nit war a mën a tee leeral maanaam yëkkatiwaat ay kàddu di wax sax day tax nit jamaj day jaxase lu bokk waaye li sëñ bi wax doy na sëkk ak yóbbu waaye li sëriñ bi ne di Seex Ibra sëriñ Touba ak ñoo ñi ko sëriñ Touba boole woon ak yi Seex Ibra doon ci sëriñ Touba ak ñun donga yi ber gën nu ber loolu rek laa bëgg a leeral maam Seex Ibra dafa wax ne yàlla sunu borom da koo dimbale waaye sëñ Bàmba da koo sagal da koo sutural ndax nee na bi mu ne sëñ Bàmba mat waaje ko sëñ Bàmba matul woon nee na dana rus nee na dana jaaxle dana kat waaye ndokk di ko yàlla dimbalee te sëñ Bàmba mat waaye nag daa am tuuti lu ma bëgg a leer mooy ni nit dana ñëw ci béréb fekk bokk ak jàmbur mu tàbbi ci biir bu fa amee cër am ñu ko war ginnaaw Seex Ibra nag loolu tam waaw ndax daa ñëw fekk Serigne Touba am ñu mu bokkal wenn way jur sëñ bi magul ñëpp am ñu mu mag seetu ki jiitu muy maam Mor Jaara ci yooyu jamono mu ne nañ ko topp seetu ki mujj ñëw muy sëñ Masamba ci yooyu jamono mu ne nañ ko topp daa tànn ci digg bi jël kenn ñu njëkk nangu ñu mujj nangu mu wëlbatiku Serigne Touba seddu ko lu toll ni lim sedd ñooñu maa ngi koy jéggul ci wax waaye ñooñu rafet lu lépp nangu ko loolu nag day amul ñuy tegtal Seex dane damaa ñëw kër Sëñ Mor Anta Sali fekk ñëpp di wàll ñëpp di ay jant yàlla sama borom xamal ma jant bi war a fenk ba noppi xamal ma niiwu yërmande bi bu jant bi fenkee bu naaj bi tàngee fi muy toll nee na mu ñëw taxaw jàpp ku muy Sëñ Bàmba mu ne yàlla sagal na ko suturaal ñëpp waaw mu defee kon ñun taalibe yi ñu xam suñu bopp xam suñu bopp mooy dañ nangulee Serigne Touba ba noppi ñu bañ a nax suñu bopp sëñ bi dem na am lu nu bàyyeel li mu nu bàyyeel nag mooy xasaay yi ak liggéeyal waaye li nga xam ne moom du fi jóg te mooy sëñ bi mooy deret sëñ bi njabootu sëñ Touba loolu moom mooy sëñ bi lii nag sëñ benn fi bàyyeel léeg-léeg nga gis ñoo xam ne danañ xaw a jaawale mbaa ñu jaxas yu boobu waaw te loolu day réeral ak jullit di réeral taalib mooy li am njëriñ sëñ bi wax na mooy taalib bi rek maam Seex Ibra neen lenn ci ay njabootam da leen a bëgg a laabiire woo leen ñaar ba ñett ci ay njabootam wax ne leen dama leen a bëgg laabiire kat doom adduna ñaara fi ne muy ak njaam ak can mooy cëriñ ak taali mu daal di wax ne si càng yi Sëñ Bàmba jël na ko ak bokk kon ngàllu gee fi des daal di wax ne rik doom na ngeen góorgóorlu ba bu leen kenn man ci ngàllu bi su ngeen nangoo di taalibe yi Sëñ Bàmba ba Sëñ Bàmba nangu leen seen taalibe da ngeen jëkki ba seen ceex seen njaam gi dàq càng waaye su boobaa doom na ngeen gore mooy su boobaa bu su boobaa doom na ngeen gore waaw su boobaa doom na ngeen gore bu muy ñetti yoon mu xëy doom na ngeen gore mooy bu leen bew nit su la joxee alalam bëgg nga tedd ca loo ci teg réer waaye moom ma la ko joxoon dëgg la njaam bu mel ni càng mooy sama njaam ji maa ngi leen ay tali bi rek la ñun daal bu baax ñoom ñii sëñ bi yaa waxoon de maanaam dama lay doon yàlla wax Mbàkke man ci may wax dama lay dëggal rek moom ko jégal boo beree li may wax jëmi ci yow boo beree da ngay kii rek boo beree ñenn boo fa demee doo fekk ne dëgg la koy Mbàkke waaye bu ko ci ngàllu gi daal doo fa tekki daal waaye Mbàkke yéenee sang bi waaw bàyyi nun jaam yi ñu wax rek waaw yéenee sang waaw Fall yaram doxal la rek waaw yéenee sang bi incha allah nun ñi ay ñooy jaam yi Sëñ Tuubaa yi jekki ba suñu jaam yi mel ni kenn njabootu Sëñ Tuubaa gaa ngi toog ñi nga xam ne ni ci alxuraan na noonu dem tey toog nun ñi ay jaam ci Sëñ Tuubaa kenn xamul lu Sëñ Tuubaa ma ko seex ñëw di dox ci moom ba séddu ci lu toll noonu ba fu ñuy teree di njabootu Sëñ Tuubaa gi di fi teree di njabootu seex te keppaar gi yaatu na waaye keppaar gi li muy yaatu seex bi rek la ci Sëñ Tuubaa may fu mu toogee rek ci kenn ko waaw dëgg la léegi-léegi nga gis koo xam ne day jaawal ndax
da nga dégg ku tudd Serigne Touba tudd ñeneen loolu tudd maam Cheikh la ñàkk xam ci taal xam ni mooy boo nee Serigne Touba ne Cheikh Moustapha ne Serigne Fallou ba keroog ngay tudd Serigne Mourtala génn goo Serigne Touba tur yee bari rek yàlla juróom-ñeent tur ak juróom-ñeent la am soo nee Serigne Touba ne maam Mor Diarra ne maam Thierno maam Cheikh Anta ba ci Serigne Massamba génn goo Serigne soo nee Serigne Touba koo wax tamit di sang génn goo Serigne Touba mu ci sëñ yi sa rajo koo wax rek te tuddagoo ci taalibe yi kenn génn goo Serigne kon kenn ngay tudd muy Serigne Touba koo tuddaat ci Serigne Touba aw melo nga tudd ci Serigne Touba dëgg la aw melo ñëpp nag kenn génn waaye nag boo nee Cheikh Ibrahima door a tàmbali ci taalibe fa la nekk adduna ak taalibe rek fi nekk ak kenn jàng alxuraan baax na waxtu julli yi baax na yàlla na ko digal yeneen di ko andi Serigne Touba daa ñëw ngir leeral ko waaye ñun taalibe yi jëriñu Serigne Touba bàyyi loolu fekk Touba dëkk ba nam tedde la fa ne li muy rëy rëy ak la muy bari bari jàng yóbbu ko jëf dëgg la bu Serigne Touba rawee nit ñi jëfa tax mu raw leen li sëñ bi am kenn amu ko ñii jëfal Serigne Touba la sëñ bi am alal nag bu fekkee ne la ca baax yaa tax mu baax la gën yaa tax mu gën ci bëgg mu gën it loolu la digle muy Serigne Touba war na ko bàyyi dëgg la bu mu foog alxuraan yeeg xasida yi mukk ba kenn jàpp ne mën na laa dimbale te nga wax ne ginnaaw njabootu Serigne Touba dëgg la foofu naa def loolu jëriñ nekk ci loolu te ñaareel léeg-léeg am yu xew muy si yoon wi waaye day jëkki bañ yàgg mu jeex am na ci yoo xam ne nag mënees su ko waxtaane waaye des koy bàyyi ci biir yi nuyu yoon wi nag yin gën a fësal sax ba ñëpp di ci wax daanaka du dara dëgg la mënees ci wax sax dara nun ñu doon yi taalibe yaakaar Serigne Touba mu dëgg ci nun ba noppi nu war a xam nu ñuy jaari ci yoon wi te xamuñu mu ci jaare nun noo war a jëm waaye keneen foo xam ne ab xalaatam leneen la ci sëriñ bi foofu waaye jox te yoon wi Serigne Touba nee na waaw maam Cheikh Ibra Fall astafurlah nee na yoon wi yoonu Sëriñ Bamba ndax nee na doom sant bàyyam lay jël waaye nee na ndeyam sonn na ci lool dëgg la kon nee na maa ëmb maa jur maa nampal maa ko waaye doom sant bàyyam waaw daa ne li am njëriñ mooy njëriñu Sëriñ Bamba te neen ciy jëriñoo maa ko maa ko wane daal di wax ne nag yoon wi kon jub na xoj leer na nañ yaa na yang set na nee na yoon wi Sëriñ Bamba nee na jub na xoj yaa na yang set na wicc nee na sis na rek dëgg la jub na xoj mooy ku dox boo jubalee rek set na wicc amu ci xam nee na sis na rëkk yaa na yang dëgg la nee na ku àggul da ngaa sóobu mën a dëgg la Cheikh Ibra nee na ku réer da ngaa wàcc yoon waaye loolu nee na yoon bi ku ci nekk loolu loolu la waaw suñu bañee réer ñu fexe nañ ci yoon bi waaw fexe nañ ci yoon wi nag mooy ñu bañ a wéyee suñu xel ak suñu xalaat loo fekk ñu xàll ko nga war caa jaar jàll soo ci doxee sa xelum bopp da ngay jaar fi la sam xel jox te fi la sam xel jox ak fi mu bëgg nu jaar fi moom bopp maa ngi jégalu damaa jël kàddu yu jëm ci bii waaye sëñ bi lii nga wax mu donga yi ñu ngi lay sant man nag li ñu ci jëm mooy maa ngi jégalu ci wax yi waaye doon baax kilifa loolu boo waxee yàlla alxuraan ak hadiis wax ci Sëriñ Tuubaa lépp leer ñi xamul ñoom mën nañoo waxal waaye ñi xam ñu ko wax li ngay wax mu bàyyi ko ci alxuraan bi jox xam ni nga jàng ko nga xam ne li ngay wax ak mokk la tax ñu wéy ci sa sëñ bi loolu des ko fi indaale loolu ñu ko
góorgóorlu ak sol loolu ñu lay def waaw am na sama borom toogee li nga wax ko ci maam Cheikh bi rek seen baax tax booboo ko ngir dan doon si kaw la lool da nga ko wax ngir xam ne Serigne Touba fi nekk ak Cheikh bi mooy taalib yi ak Serigne boo nee Serigne Touba fi nekk ñëpp a ngi ci biir Serigne dëgg la ki sant Mbacke ki sant Bousso kenn génn yàlla sunu borom Allah waaye li ci des lépp ay sifaat Serigne Touba yi ñi am ñëpp dugg na Serigne Touba ci kiiraay ñooy Serigne Touba ñooy Serigne Touba bu ko defee ñun taalib yi nañ bàyyi xel bañ a nax suñu bopp léeg-léeg am ñuy wax naan xasida yi ba des ak jumaa ji àgg na doomi Serigne Touba yi dem na ak réer la de dëgg la waaw Cheikh Ibrahima Fall nee na ngeen góorgóorlu ci déggoo ak seen nit tey waaw daal di wax ni footu démb kët doon mënta woon naaji démb mënta woon footum tey est-ce que seet leen boobu baat na loolu na ngeen fexee déggoo ak seen nit tey ndax naaji démb kët doom doo woon footum tey naaji tey moo koy woon kenn ku nekk ka nga dajeel jamono boo ko xeebee wan ko ginnaaw la ngay wut yàlla man ko bañ am ñun dëgg la ñu yàlla jox dara ji ñu toll nii fekkul ni àdduna seen pas-pas ci yàlla fa mu toll la kenn mën a pas-pas moom daa ko dégg naa ñu ne Seex bi du ñëwee ci Serigne Touba dama bëgg a àgg ci yàlla fan ak juróom ñeenti fan di ajjuma Cheikh Sidi Mokhtar nee na moom la Seex bi ci Serigne Touba ñu def fukki fan ak juróom benn Serigne Touba doon na ko Seex ñeent di ajjuma nag soo ci tegee fukk ak juróom-benn ñaar fukk lay doon dividé muy ñaar fukki fan yi ñaar fukki fan yi weeru koor bi sëñ Cheikh Fall ko liggéey waaw ci la Cheikh Ibra nangu la sëñ Touba nangu la Cheikh te nee na bis boobu Cheikh Ibra dafa xëy sëñ Touba woo ne ko ki nga ne ana lu la yëkkati nga ne mu ne ko bëgg ak sëñ Touba tontuwaat ko tontoom loolee ne ko ba nga xamoon fi yàlla nekk doon fekk mu ne ko nit taxumaa jóg dinay jóge xaw ma yow kan tànku yàlla laay so topp rek ak lu jëriñ yàlla ba mu sa ci yow soo ma ko génnalee rek ma def nit taxumaa jóg Serigne Touba ne ko pas-pas boobu yi nga wax moom toll ci yow mu ne ko jëmm ji may seet bu ma ko gisul te gis bàmmeelam it sama pas-pas dana ma may ma liggéeyal fa yàlla suñu borom ba am li ma bëgg am Serigne Touba ne ko xàkk sa ñun ñii yonent yàlla Muhammad mi ñu liggéeyal danoo xam ne asamaan daana ko tiim daana xool ci kaw di gis jant bi daana gis naaj yi daana gis niir yi daana ko tiim dinu tiim suñu pas-pas foofu lañ ko teg Serigne Touba fa mu teg pas-pas sañ ko jël te àggale waaye fi mu toll sëtu Omar ak Ousmane ak Ami bi kenn xam ko ci génn ku di sorofa yi da ngay nangoo sant ay dal rek te yoon bi indi moom sant Serigne Touba lii mu am li fay lislaam a ngi xew yow kon jërë ngeen jëf mbokk jullit yi mbokk taalibe yi kon lii moom la leen jëlle woon fii ci Touba Inca wax dëgg yàlla mbokk taalibe yi kontaan nañ xol yi sedd nañ lool ci soññeente yi ñu dégg ci ziar bi ku ci mel ne sëñ Cheikh Khadim Fall ku ci mel ne ñu def noonu rek kon xam naa ba beneen yoon rek incha allah jërë ngeen jëf
Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.